Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ngóor bu séeri Adja yaa kat sa tuuru ndey yaa ngi dégg seet sa problème parce que yaa jël vidéo moo gét fi muy waxee ak Wally Seck ak Njoogu Mbay ay affaire nga duglu ko sa paas dañ laa fay pour nga def loolu xaalis ngay wër wala bës dinaa ci dëgg sa ndey parce que yow récupérer say koy kat ndeyam defuma ko muy dara te koy yu bees laa leen wax de barki alxuraanul karim du ma dugal koy yu màggat koy yu bees man la Adamo yaa seet sa problème nag ku ma woo ci Sénégal yi ne ma lu tax ngay def lii ngóor xale la am na affaire dem leen ngeen xool paasam la mu fa publier billahi nee naa leen Wally Seck ak li tax ci moom ku ko laal damay lekk sa ndey ku ma bind naan moo ko seerte moo ko seerte dem ngeen xool boo ko seerte li ma lay wax nii mënoo koo xam del toog di seetaan da ngay seet sa bës dina leer na 2 xawma 3 gel bi maa ko woo gel bi man la ko envoyé man maa woo gel bi téléphone gel bi man rek maa ko xam del xaar ngóor indil na boppam problème tey laay dëgg ndayam ba Sénégal yëngu pot laa ci doon xool pot mais du benn koy de koy boobu ngeen gis muy de loolu du kese de ngóor deful loolu rek de xam nga lan moo taxoon ma kuul gars yi naan ma sën laak xale laak jàppale kook day lii wak ma envoyé moom vidéo yi ma ko yónnee ne leen wax ñaata vidéo laa ko yónnee bu ñemewul yàlla woo leen ngóor ngeen laaj ko Adamo ñaata vidéo la yónnee 3 yónnee wu ma ko benn 3 yónnee ko duudu yónnee ko pot moo ma woo téléphone mais Wally Seck lay dugg ci Wally Seck lay dugg dan koo fay dan koo jënd dama koo yërëm man live bi dama koo cof mais mi ngi doog a lekk coow kan ma woon gel bi man dee leen xaar live bi commencé gul de non dama leen di jox ay détails rek commencé gu ma de commencé gu ma waaw bii yoon moom bu ma woo quoi gars yi am leen jàmm waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm xam nga defal leen tawféex may ko mboolem julli dégg ngeen ba ci kanam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.